chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé ko Le Témoin yéenekaay mi des ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la sénégalais yi nekkee woon yéenekaay bi di ñu xamal ne léegi nag président de la république indi na kii solution en tout cas lu jëmoon ci wàllu dund gi nga xamante ni cheroon na lool ni ki démb le président de la république yokk mbégte askan bi nga xamante ni dañoo stressé woon ci prix denrées alimentaires yi yéenekaay bi ne fi mu toll nii kay Macky mu ngi gën a jege askanam bii ndax gannaaw ndam lu rëy li nga xamante ni gaynde ak sénégalais yi amoon na ko ci diwaanu Cameroun président de la république organisé accueil bii ba noppi gën a jege askanam yemul ci loolu moom président de la république ay fan la ki rek daal di inauguré stade bu mag bii nekk ca Diamniadio doole ci tuddee ko Maître Abdoulaye Wade mi nga xamante ni dafa sax ci xolu askan bi yéenekaay bi ne tey ji tam dañoo yeewu rek jàkkaarlu mbégte mi nga xamante ni président de la république def na ko ci dund gii te moo di wàññi lépp loo xamante ni dafa cheroon lii moo tax yéenekaay bi di ñu xamal ne fi mu toll nii Macky li mu bëgg rek moo di jege askanam Le Soleil yéenekaay di ko dëggale ma ne la Macky Sall kay solution la indi ci prix denrées alimentaires yi nga xamante ni dafa cheroon ba kenn mënu ko laal xoolal lu mel ne diwlin ceeb ba ci sucre lépp cheroon waaye fi mu toll nii Macky Sall wàññi na lépp bu doon diwlin bi nga xamante ni litre gi mu ngi doon jar 1200 francs léegi nag 1100 francs lay jar ceeb parfumé bi nga xamante ni mu ngi doon jar 15000 francs benn sac bu 50 kilo bi léegi nag 13750 francs dong lay jar Macky Sall yemul ci loolu ndaxte wàññi na suukar gi nga xamante ne nii benn kilo bi rek mu ngi doon jar 625 francs léegi wàññi na ko ba muy jar 600 francs bu yemoon ci loolu rek mu daal di neex waaye suñu baykatu ceeb yi ñoom tam jot nañ seen wàll ci yëf yi ndax Macky Sall jël na alal gu teg ko ci table bii ngir gën leen a mën a dooleel ñu am cawarte ci mbay mii en tout cas yéen kay mu ngi ñu xamal ne boo xoolee effort yi état bu Sénégal gi def ci wàññi ceeb bii diwlin gi ak suukar gi lépp mu ngi ko dikkee 50 milliards de francs CFA li yëpp day effortu Macky Sall ngir rek gën a mën a jege askanam Vox Populi di ko dëggal ne Sénégalais yi kay bu leen neexee fi mu toll ni mën nañu noyyi waat ndax ceeb diw ba ci suukar lépp wàññeeku na yéen kay bi ñu xamante ne gis nga jamono ji nga xamante ne nii Sénégalais yi amoon nañu mbégte lool ci sport bi rawatina coupe bi nga xamante ne ni gaynde yi indi nañ ko pareeguñ ci mbégte googu Macky Sall inauguré cadeau bu rafet bi nga xamante ne ni mooy stade bu Diamniadio bii mu duppee Maître Abdoulaye Wade yemul ci loolu moom président de la république tey jii dafa ñëw rek daal di wàññi ceeb diwlin ba ci suukar lii di firndeel la Macky Sall xam na bu baax jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askan bi nekkee woon en tout cas ñi nekk ci ay jafe-jafe kay dëgg moo di sunu gaynde yi nga xamante ni bi ñu jëlee coupe bi président de la république jëloon na ay terrain jox leen ko fii ci Ndakaaru te bokk na ci terrain yooyu nag espace bi nga xamante ne nii école gendarmerie bu Wakaam bii ñoom ñoo ko moom yéenekaay bi nga xamante ne gis nga tey jii ñuy wax ak yéen coow lu rëy moo ci judd ndax askan ba dëkkee ci cité avion fi mu toll nii nee nañu ñoom amuñu marché amuñu terrain sport waxuma la ay école ak espace yoo xamante ni nii lu mu dee nguurug Sénégal gi waroon na leen a bàyyi xel def ko xanaa di jël ay espace bi wéy di ko jox suñu joueurs yi lii quotidien moom dafa dellusiwaat ci cérémonie bi nga xam ne moo doon am ci stade bu Abdoulaye Wade bee ñu doon inauguré yéenekaay bi ñu xamante ne ba léegi si am na ci ay artistes yoo xamante ni mënuñoo wanaasu bàyyi gi ñu leen bàyyi ginnaaw ndaxte tànn ñu leen ci prestation yii bokk na ci Wally Ballago Seck Pape Cheikh ak yeneen i artistes yoo xamante ni fi mu toll nii wallaay seen xol neexul ci inauguration bii ñu doon def ci stade bu Diamniadio ba La Tribune yéenekaay ne en tout cas daal Macky moom fi mu toll nii gisul leen lu dul gën a jege askanam te fi mu toll nii lépp lu koy xaajale ak askan bii moom xoolu ko moo tax fi mu toll nii dund gi nga xamante ni dafa cheroon lool Macky Sall fexe na ba wàññi ko rawatina ceeb beeg diwlin gi ak suukar gi yéenekaay bi ne fi mu toll nii kay Macky Sall dafa dolliwaat mbégte askan bii nga xamante ni béggoon nañu déjà ci moom rawatina ci jaajëfal gi mu jaajëfaloon gaynde yii teg ci inauguré stade bu Diamniadio bi tuddee ko Maître Abdoulaye Wade léegi nag mbégte mi di ko yokk ndaxte wàññi na denrées alimentaires yii nga xamante ne ni góorgóorlu yi sonnoon nañu lool fi mu toll nii nag ñëpp a ngi ree ndax mbégte gi ñu àndal ci seen xol léegi fa yéenekaay ne ñi àndut ak mbégte kay fi mu toll nii moo di élèves yi nga xamante ne nii depuis 2 mois jànguñu yéenekaay bi ñu xamal ne ni ki démb daal élèves yi nekk ci département bu Dakar bi yépp dañoo génn ci mbedd mi doon sàkku ci nguurug Sénégal gii ñu jéem a waxtaan ak professeurs yi ba indi solution ci école bii ndax ñaari weere gi nii fi mu toll nii élèves yi jànguñu yéenekaay bi bu bëcc xët bu yaatu tañuy xamal démb de élèves yi ay jooy la ñu nekkee woon ci mbedd mi sàkku ci président de la république mu fexe indi solution ci crise scolaire bii Guy Marius Sagna ci biir yéenekaay bi di xamal Macky Sall mii nag il faut que nga déglu njaboot ji nga xamante ni ñoo ngi jooy élèves yi fi mu toll nii amatuñu yaakaar ci seen avenir ndax crise scolaire bi fi mu toll nii ëpp nay loxo ñaari weere gi nii élèves yi dugguñ ci salle de classe ba noppi seen programme yi buusi sax defu ko honorable député madame Soda Ndiaye moom dafa bàyyi itam yépp ñëw jàppale élèves yi ci seen marche bi ñu doon amal ni ki démb honorable député di xamle ci biir yéenekaay bi ne gis nga Macky Sall mii way na dimbale suñu rakk yi nga xamante ni fi mu toll nii jaaxle nañu lool ndax depuis ñaari weere gi nii dugguñ ci salle de classe te fi mu toll nii nag solution la ñu bëgg ci système éducatif bii ndax professeurs yi sonn nañu waaye élèves yi tamit sonn nañu dee nañu tàyyi nañ ci grève yi en tout cas li wér te wër moo di tey ji ci àjjuma ji ci le ministre de l'éducation war a jàkkaarloo syndicaliste yii yéenekaay bi ñu xamal ne tey nag lay neex wala mu naqari fi mu toll nii nag solution dong la ñu bëgg ngir suñu ndaw yi daal di mën a delluwaat ci biir école yi source am dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko monsieur Mbaba Coumba ga am ci diwaanu Njébel yéenekaay bi ñu xamal ne seen maire ba foofu noonu ci diwaanu Njébel moom jamono bi nga xamante ni ñu ngi koy fal dafa nekk ca biir prison ba ndax dañ ko tuumaal mbiru njublang lii moo tax fi mu toll nii maire Njébel bii mu ngi ca biir prison ba yéenekaay bi ne lii moo indi nag fi mu toll nii xaajaloo ak féewaloo ci biir Yewwi Askan bi ndax bu ñenn ñi gisee ne fi mu toll nii faaw ñu utal ko remplaçant ñeneen ñi ñoom lañu gis moo di ñu fexe ba génnee maire bii mu dem ca mairie ba te lii ni mel nag mënul yomb fi mu toll nii yéenekaay bi ñu xamal ne fi mu toll nii mairie bu Njébel ba mën na la waaye Yewwi Askan bi nga xamante ni ñoom ñoo ko gañee fi mu toll nii dañoo féewaloo ñaar kenn bokkut ak sa moroom kàddu gi ngay waxee Sud du Quotidien ñu war a bokk kay kàddu gi
ni waxee moo di ëtt politique ji nga xamante ni ko tey ji ci àjjuma ji war nañoo jàkkaarloog ministre de l'intérieur Antoine Diome ngir mën a tracé ci caution bi nga xamante ni moo ñeel élection législative yi yéenekaay bi dañu xamante ne gis nga bu nu moytuwul caution bii bu ñu ko tëralee dina bëri ci ay coalition ki parti politique yoo xam ne duñu dem ci élection yi ndaxte ñu ngi njort caution bii ñu seeral ko ba mu cher te su boobaa dina am ñenn ñoo xamante ni du leen arrangé en tout cas ëtt politique gi moo xam opposition beeg pouvoir bi ñoom ñëpp fas yéene nañoo jàkkaarloog ministre de l'intérieur ni ki tey ji ci àjjuma ji ngir ñu mën a tracé ci lu jëm ci parrainage bii ak caution élection législative yi suñu làmb moom dafa ubbi xët bi yaata jagleel ko combat Modou Lo ak Ama Baldé bi nga xamante ne nii nit ki démb lay lig ni ko laaj di xam ne dañ koy reporté waat yéen kay bi des ci li waral combat bii ñu reporté ko ne Modou Lo ci États-Unis ga mu nekk doon entraînement fa lay delluwaat ci samedi ji ndaxte fi mu toll nii dafa am blessure boo xam ne lu mu néew ne dana toog 45 jours di faju yéen kay bi ne li moo yàq combat Modou Lo Ama Baldé lig ni ko laaj ci biir yéen kay bi di xam le ne fi mu toll nii Modou Lo dafa gaañu ci épaule bi même bi muy ñëw ci conférence de presse bi passé sax dafa gaañu woon waaye fi mu toll nii nag yëf yi dafa ëppi loxo lu mu néew ne dana toog benn weer ak fukki fan ak juróom lii moo tax ñu reporté combat bii ba beneen yoon l'observateur ne li ñu reporté wul kay moo di guerre bi nga xamante ni am na ci douane Ukraine yéen kay bi ne gis nga président russe bii di Poutine fi mu toll nii nag déclenché na guerre waa Ukraine te coow li nag du coow lenn lu dul seen frontières yii yéen kay bi di ñu xam ne fi mu toll nii nag problème dafa am ci sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ca biir Ukraine ndax ñenn ñi zone yi ñu nekk fi mu toll nii dafa bokk ci cible yi nga xam ne armée bu russe bii fas yéene ko bombardé moo tax yéen kay bi di ñu xam ne gis nga la xew ca douane Ukraine mën na la kenn mënulu ko nettali guerre dëgg moo fa am ba noppi foo leen xalaat crise bii rek weesu na ko njabootu sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk ci douane Ukraine mën na la benn cellule de crise la ñu installé fi mu toll nii ci douane Pologne ngir mën fa dajale sénégalais yi nga xamante ni fi mu toll nii zone ya ñu nekkoon bokk na ci cible yi nga xamante ni armée bu Russie bii mu ngi koy ciblé secrétaire d'état sénégalais bii chargé wu wàllu sénégalais yi nekk ca bitim réew di xam la ci biir yéenekaay bi ne ñu ngi jéem lu ñu mën rek ngir mën a sauver sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi ca douane Ukraine yéenekaay bi ñu xamante ne fi mu toll nii nag sénégalais yi nga xamante ne nii seeni njaboot ñoo ngi ca douane Ukraine fi mu toll nii nooy laa la wax defatuñ ko ci réew mi ñoom ñëpp seen xol ak seen xalaat ñoo ngi ci seen njaboot yooyu nga xam ne ñoo ngi ca Ukraine yéenekaay bi yemul foofu ndaxte mu ngi nettali mbir bu doy waar boo xamante ne nii am na ci benn couple ndax benn xale bu jigéen daal boo xamante ni daf doon bëgg a teg benn waay ñoom ñaar ñi dem ba desul dara lu dul mariage waa ji xamal xale bu jigéen bii ne ko nag fi mu toll nii dërëm yoruma ko waaye xale bu góor bi daf ko mujjee wor ndax xale bu jigéen bii dafa jël ci famille lu tolloog 63 millions te loo ci xamul millions yooyu yëpp ndonoon seen famille bii la xale bu jigéen bi sàcc ko ba noppi jox ko xale bu góor bii pour mu takk ko waaye xale bu góor bi daf ko mujjee wor ndax dafa sàcc 63 millions yi daw ak moom ba jamono ji ñu toll nii laa la wax ni xale bu jigéen bi mu ngi wër xale bu góor bi mënu koo teg bët waaw këy nag fii la bët yam baax na ñu yend ak jàmm suba ak jàmm insha Allah yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt tableau Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence ba mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15 heures jàpp 17 heures kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy